mooy tëgg moom mooy tulli moom président Macky Sall moom daal moom la rek mooy lijjanti mooy la jël yéeni kaay bi di Walf Quotidien mooy maître du jeu kay bu deni football moom mooy dribblé di paajal di def lépp ci géeg politique bi Sénégal ginnaaw ba mu ne nan féexal kii di Khalifa Sall ak kii di Karim Wade loi d'amnistie ngir ñu am sañ-sañu wote ak falu fii ci réew di Sénégal loolu la président Macky Sall bëgg loolu mu bëgg nag day lijjanti rek ngir mën a la jël géeg politique bi ndaxte ber Ousmane Sonko ak Mimi Touré Macky Sall loolu mooy li ko tax a jug de mbir mi nag sob la bënn ma nga ca biir procédure ba yéeni kaay bi di Walf Quotidien dugg ci bu baax a baax laaj ci ay kàngam ñu wax ci seenu xalaat di Adama Sadio moom Adama na Macky Sall kay jamono yi mbir mi Dakar rëcc yoratul dara ci géeg politique bi jafe-jafe yi mu ne ginnaaw dem ak Mimi Touré moo xam ne lambaay mën naa ñaaw te gàcce gu gàtt moo gën gu gudd moo tax président Macky Sall jël dogal yi Jean-Charles Biagui ci yéeni kaay bi di Sud Quotidien moom te di jàngat moom enseignant chercheur bi na Macky Sall kay lëndëmal jëm ci mbiri troisième mandat bi mooy li ko tax a jug ginnaaw projet amnistie bu Karim ak kii di Khalifa Ababacar Sall Jean-Charles Biagui ne amnistie bi am ngànnaay la loo xam ne rek Macky daka yor jamono yi ngir dagaan askan ngir mën leen a baab ginnaaw detteelu ci élection locale ak élection député yi jëli bi mu ci am ngir bëgg a dugaat ci xolu Sénégalais yi moo tax mu bëgg a féexal kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall waaye teen li jëm ci mbiri troisième mandat bi mu lëndëmal ko ba kenn du xam lan la Macky di waaj ak lan lay lijjanti waaye teen lijjanti boppam ak njabootam ndaxte loi amnistie buñ koy wax mooy waxuma la Khalifa ak Karim waaye képp koo xam ne rek laale nga ci ay mbóosóor ak sàcc fii ci réew di Sénégal ci jafey-jafey politique ñu mën laa féexal kon Macky li mu def du Khalifa du Karim waaye da ko def ngir sàmm njabootam loolu lépp nag ngir bëgg troisième mandat moo tax yéeni kaay bi di La Tribune ne cay Sénégal da ngay def lu la neex sàcc lu la neex def sa njublang bu la neexee sax nga faat bakkan waaye ginnaaw gi mën na laa bàyyi nga dem sa yoon ndaxte boobu la loi du xool ay nit waaye ay fee lay xool maanaam ay jëf ni ko maître Assane Dioma Ndiaye waxee moo tax jàpp na ni Macky ràccal na ñenn ñi ci géew politique bi ci yéenekaay bi di Source A bokk na ci ñooñu Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall yéenekaay bi di L'As ni ñoom kay ràccal na leen mbir mi ndama ngi ci gàcce ngi ci L'As ni ñoom ñëpp ay kuy lënt ay kuy dun bokk mbalka Le Vrai Journal ne loi d'amnistie boobu ngir tasaare opposition bu Sénégal ndaxte ginnaaw Yewwi Askan Wi ak Yewwi Wallu Le Vrai Journal ne loi amnistie ci Khalifa ak Karim mën naa doon li tas ak di tasaare opposition bu Sénégal ndaxte ay kuy dunu bokk mbalka te ñetti kuy di Sonko Khalifa ak Karim ni ko yéene kaay bi di L'As waxee Macky kay day fooy yoonu réew mi rek le réveil na xoolal justice su réew mi ngànnaay la ko def ngir lijjanti ay jafe-jafe politique am moo tax mu jël loi d'amnistie ni ko Abdoulaye Wade defe woon ak Senghor yéene kaay bi di Le Quotidien loi d'amnistie ab loi la ngir régler ay jafe-jafe ci wàllu politique waaye kenn rek mooy ki ci mucc moom mooy Abdou Diouf mooy bu dee Senghor di Wade di Macky ñoom ñëpp jëriñoo nañ ko ngir lijjanti seen jafe-jafe politique jafe-jafe yi mu ne moom génne gu ci moom Kaliphone yéene kaay bi di Les Échos ne Kaliphone téye nañ ko ci coup et blessure volontaire altine incha allah lañ koy jugé ngir lijjanti ay mbiram moom Kaliphone kan lay lijjanti seen i jafe-jafe ñoom ñi liggéey ci ferraille bi fii ci réew di Sénégal yéenekaay bi di Grand Place ne ferraille bi ña doon yëngu fii ci réew di Sénégal ñii di indien yi yàq nañ ferraille bu Sénégal ak ña ca doon liggéey yëpp li ci gis seen bopp ndaxte indien yi des na leen a mën a jàppee ay gan yi yeewu béy moo tax réew mi jafe-jafe yi fi ne duñ mën a tàggoog moom mukk yéenekaay bi di La Tribune ne xoolal Banque mondiale rek la mu gisal Sénégal maanaam réew mi jafe-jafe yu mu ne tar na metti na rawatina ci wàllu koom La Tribune ne foo ko natt rek weesu na ko waaye jamono waajuru ndongo yi kenn nalawatul bay yandoor yéenekaay bi di L'Observateur ne waajuru ndongo yi bi kaye livre lépp a yokk fii ci réew di Sénégal lépp loo doon jëndee fukk rek yokk na ba egg ci ñaar fukk lu toll ci 400 000 francs mun nga ko lijjanti ci frais de scolarisation L'Observateur ne mbir mi li lay wan ni dafa tar rek képp koo xam ne am na njaboot benn bopp bu ne ci njaboot gi maanaam xale bu ne 100 000 francs ci wàllu njàng mi foo laal day metti li metti ma nga amee ca diwaanu Kaolack ndangaan yéenekaay bi di Libération ne ab taax mooy li fa daanu ci di Mamadou Sow ak njabootam yépp ca lan des rawatina soxnaam soo amoon ab liir bu tooy xepp garaawaay ba tey jii Libération ne ñu ngi koy lijjanti ndaxte doonoon njort ni am na